الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. mbokk yi am na ay laaj yu xaw a takk yu rot ci yu jóge ci mbokk yi loolu xam naa dañ leen ciy sant ndax day wane woo rek ak yëg danañ romb ci laaj yooyu incha allah rawatina yi nga xam ne mën nañ caa commentaire ñu tontu ca du ñàkk itam bu fekkee am na luñ ci war a dolli mbokk yi yokk ko ci incha allah. am na ci laaj yu am solo yoo xam ne yu xaw a nuroo la masalan kii dafay laaj naka la ni boolee diggante li suñu borom subhanahu wa taala di wax naan wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha maanaam moom du wax lu dul du waxe bànnee xam waaye lu mu wax rek wax yu la ak li nga xam ne ñëw na ci histoire ci ne léeg-léeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan joxe xalaat am saxaaba yu joxe yeneen xalaat yu wuteeg moom wala mu joxe xalaat maanaam ba noppi delluwaat ci ginnaaw maanaam loolu daal la bëgg a laaj. am na keneen ku laaj bu xaw a nuru loolu moom itam loolu la wax daf ne gis nañ ci saxaaba yi masalan ñoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax dara ba noppi ñu ñëw wax leneen lu wuteeg loola joxe ci misaal moom sax joxul misaal waaye man incha allah dinaa ci joxe ay misaal masala boobu masala bu am solo la muy ijtihaadu rasul sallallahu alayhi wasallam ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dana ijtihaad wala déet ndax dana ijtihaad wala déet li wér mooy ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam donte masala boobu masala bu xilaafiya la waaye li nga xam ne moo gën a lëng ci waxi borom xam-xam yi ca moom la al jumhur wax mooy ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na masala yoo xam ne da ci ijtihaad maanaam léeg-léeg am masala bu ñëw boo xam ne amu ci waxyu mu ijtihaad ci jëfandikoo xelam mu sell ma ak xam-xamam bu màgg ba ndax ñun li ñu gëm mooy ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu fekkee ijtihaad dagan na ci keneen ku dul moom ginnaaw ci saxaaba yi ak taabi'un yi ak borom xam-xam yi lislaam yi te ijtihaad mooy nga jëfandikoo sa xel ci dégg li nga xam ne moo ñëw ci sharia wifqa maqasid sharia bu fekkee keneen mën na ko ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci mi ngi ko teg ci rek ci xel mu rafet ak xam-xam bu yaatu def naa kon ku ko war a gën a dàq mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi nag tàbbi na ci lu mel noonu xañ na borom bi subhanahu wa taala da ko cee tàbbal ngir mu nekk royukaay ginnaawam nit ñi mën ko def ak itam wane ak mbindeefam te itam saa yi juumee itam bu fekkee lu aju ci diine la sharia dana ñëw jubal ko dana ñëw jubanti ko moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam dana ijtihaad bu dee dafa ijtihaad ci wàllu diine comme ni ma ko waxee moom ci saasi bu fekkee njumte da ciy am sharia day daal di ñëw daal koy jubanti comme ni mu ñëwoon laajoon ko ci mahzaratul ihram yonent bi alayhi salaatu salaam dafa toog ba wax yi wàcc moom mu ne ana ki doon laaj ñu ne ko mu ngi nii koo xam ne dafa sonnoon ba ay fel sonal ko ci bopp bi mu doog ko jox àtte am na yeneen i misaal yu bëree bëri yoo xam ne ci wàllu sharia ki ñëwoon doon ko laaj ne ko ndax koo xam ne dañ laa rey ci yoonu yàlla aljana ngay tàbbi mu ne waaw ba mu toogee ba yàgg ne mu ne ana ki doon laaj ñu ne ko ma nga ne mu ne leen kaay woo leen ma ko mu ñëw mu ne ba mu des bor jibril moo ma ko fàttali léegi wala moo ma ko wax léegi kon bu dee ci wàllu sharia la bu ijtihaad bi wéree alhamdulilah ndax loolu mooy wan ne yàlla accepté na nangu na ko bu fekkee itam am na lu ci war a joyante ci saa si la joyante bi day daal di ñëw léegi nag mu des nag am na yeneen yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam daana ci ijtihaad masalan al umuru dunyawiyya mbiri àdduna misaal loolu mooy ba yonent bi alayhi salaatu salaam gàddaayee ñëw Madina fekk waa Madina di def li ñuy wax tabiiru an naxl maanaam naxl muy tàndarma garabu tàndarma dafa am jamono yoo xam ne bu jotee dafa am tàndarma dafa kiimaane moo gën a nuru doomu aadama ci xeeti garab yi moom dafa am ay góor am jigéen te pour jigéen ji bala moo meññi il faut ñu jël lu jóge ci góor ki andi ko ci jigéen ci bu deful loolu du meññ yonent bi alayhi salaatu salaam gis waa lansaar waa Madina def loolu te xam nga yonent bi alayhi salaatu salaam moom Màkka la juddoo fa la yoroo fa la xam te Màkka amul tàndarma ndax Màkka duñ bay wala boog duñ bay ay tàndarma mu ne la lu ngeen def nii ñu daal koy wax mu ne jot naa ne bu ngeen ko deful woon tam dana war a am de ay garab dana war a meññ ñoom itam ñu daal di bàyyi daal di defee ne xëy na loolu kii la
ban bàyyee at moomu tàndarma amul waaw léegi mu daan leen di laaj ñu ne ko yow kat yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaa nu waxoon nangam ak nangam moo tax ñu bàyyi mu ne antum aalamu bi amri dunyaakum yéen a gën a xam seen mbirum àdduna kon loolu ijtihaad la woon mais nag ijtihaad bi nekkul woon tashri' nekkul woon loo xam dafa aju ci sharia moo tax alquran ñëwuñ di ko corriger wala yu mel noonu waaw moo tax loolu ci xibra rek la aju ak tajruba yonent bi alayhi salaatu wasalaam tam ijtihaad na maanaam góorgóorlu la ci joxe xalaatam ci wàllu xeex wàllu arme ak wàllu tactique gu xeex ci gazwatu Badr ba ñëwee yonent bi alayhi salaatu wasalaam fa mu tànnoon toog la ko fa saxaaba yi Xubaab ibnul Munzir daa ñëw ci moom ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam fii nga wàcc araayta hada al manzil a manzilan anzalakahu llahu laysa lana an nataqaddamahu wala nataaxar anhu am huwa alrayu walxarbu walmakida fii nga taxaw waaw fii nga ñu toogloo ndax kër la boo xam ne yàlla moo la fi toogloo nga xam ne waxyu la wala rek xeex la ak ay pexeem yonent bi ne ko déedéet xeex la rek ak ay pexeem mu ne kon fii du suñ taxawukaay ne nga ñoo fi njëkk bu ñu taxawee fii daal koy dem wax ko fa nga xam ne fa lañ war a taxawee ca teen yaag ak nam demee ci tafsir ba mu jàll yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di ànd ak moom ci loolu kon loolu tam naw ijtihaad la ca day wane ne tam ne nekkul woon tashri' nekkul woon loo xam ne ballukaay la yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeral naa tam ne ci àtteem yi muy àtte ci li nga xam ne mooy xew ci diggante nit ñi yi dox seen diggante ci ay aqdiya maanaam ay mbir mu ñëw mu leen di àtte leeral na leen ba tàyyi ne na ngeen ragal yàlla innama ana basharun wa innakum taxtasimuuna ilayya wa laalla ba'dukum alhana bi xujjatihi min ba'd fa man qadaytu lahu bi shay'in min xaq axiihi fala yaxud minhu shay'an fa innama aqta'u lahu qit'atan min annaar mu ne ngeen xam ne man mi def dong laa léeg-léeg ngeen xuloo ñëw ci man am kenn ci yéen ñaar ci ñi xuloo koo xam ne moo dàq wax ka ca des daa ko indi lay ca fekk la muy lay dara du ci dëgg képp koo xam ne jox naa loo xam ne sa àq bu defee ne loolu da koy daganal waaye na nga xam ne dama laa daggal aw daggitu sawara ndax man mënumaa xam mbir ma nam da amee dëgg-dëgg kon foofa tam dafa ijtihaad kon ijtihaad mën naa am waaye nag buntu ijtihaad ci buntu yu mel nii lañ koy xame bu dee nag loo xam ne lu aju ci wax yu la moom même buntu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay ijtihaad tam sharia maanaam suñu borom subhanahu wa taala imma mu wéyal ko bu boobaa nekk na sharia wa illa bu fekkee am na lu ñu ci war a joyanti ci saasi sharia dana ñëw maanaam suñu borom subhanahu wa taala dana ko joyanti moo xam jibril lay wàcc wala alquran wàcc wala leneen loolu leer na def naa waaw kooku am na ñaari laaj yu ci ñëwoon ba ci ñett sax am na kuy laaj mu ne ndax am na ay sabab yu tax maanaam yu tax cause yan moo tax daal ñi ni tuddee alquran yoon mooy ñi nga xam ne dana wax ne alquran rek ci la ñuy layoo lan moo tax maanaam ñoom ñu bañ sunna loolu de moom laaj bu am solo la waaye itam bu neex a tontu la mooy sànku rek nan la yàlla musal ci cànkute waaw ak cànkute rek cànkute nag léegi-léeg iblis ak seytaane maa ngi cay def liggéey léegi-léeg topp bànneex parce que léegi-léeg mën ngaa dem ba ci am ci as mbooloo su la topp loolu mën naa nekk fitna ci yow ak yeneen yu bëri yoo xam ne mooy waral la moo dal képp ku tàbbi ci bii daal léegi-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy dem ba mu wóor na leen ne ñoom lii ñu nekk sax du dëgg waaye duñ ci bëgg a génn ndax topp sa bànneex wala seytaane man la wala topp sa hawa loolu rek mooy sabab bi waaye lii ñu fi gaaral defe naa ko dégg ci jullit ñëpp tam xam nañ ko war na noo xam ne sunna tegtal la sunna nekk na loo xam ne ñëpp dañ ko war a roy ndax mooy li nga xam ne mooy leeral alquranu karim ci itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ko wax moom la yàlla yónni woon kon lu mu wax rek diine la lu mu wax rek diine la am na kuy laaj mu ne xadis iftiraqul umma ndax dañ cee jublu ummatu daawa wala ummatu listijaaba maanaam ndax est-ce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam jubluwu ci maanaam diine yi ci des ci iftiraq boobu xadis bi dafa leeral ne jubluwu ci yeneen xeet yi ndax dafa njëkkee ne yahud yi xaajalikoo nan ci ay kuréel ba nekk juróom-ñaar fukki kuréel ak benn nasaraan yi xaajaliko ci ay kuréel ba nekk juróom-ñaar fukki kuréel ak ñaar jullit ñi wala xeet wii wa sa taftariqu hadihi al umma xeet wii danañ xaajalikoo tam ba nekk juróom-ñaar fukki xeet
ak ñett kullaha fi naar léegi xañ na liy jaaxal ñu bëri mooy kullaha fi naar yëpp sawar leen jëm mooy bu fekkee yàlla jàppe na leen ko waaye borom bi subhanahu wa taala mën na leen jéggal mën naa bañ a jàppe ñëpp njuumte yeen tàbbi ba tax ñu nekk ay kuréel waaw kon loolu ci ahadisul waid lay dugg muy hadis yi nga xam ne day xuppe ba tax nit ki gën a ragal bidaa gën a ragal wuute Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye tekkiwul na ñi nekk ci bidaa ñëpp sawar lañ jëm déedéet bari nit ñoo xam ne yàlla rek xam ñu bëri incha allah aljana lañ jëm ndaxte mën ngaa bañ a tàbbi ci bidaa boo xam ne da lay génn ci diine ci li fekk yaa ngi ci biir diine rek yàlla subhanahu wa taala mën na laa jégal say bàkkar mën ngaa raw sax koo xam ne day wane ne ci sunna la bokkoon ngir lu yàlla xam ci sa dëggu ak sa sellal ak yeneen waaye teewul Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xadis bi ñi mu ci jublu mooy ñi nga xam ne ñooy ummaam mais jubluwu ci yeneen umam yi am na koy laaj ñan ñooy ahlu sunna ak ñan ñooy ahlu bidaa ak lan mooy seen différence ahlu sunna mooy ñi nga xam ne ñoo wax ne dañuy roy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lam daan wax ak nam daan jëfeek nam daan doxaleeg moom la ñuy roy ak ay saxaabaam ak ñi nga xam ne ñoo topp saxaaba yooyu ci ahlul qurunil mufaddala tënku ca na nga xam ne noonu la nekkoon seen jub googu ñooñu ñooy ahlu sunnati wal jamaa ma ana alayhi wa ashaabi ma goog waaw léegi nag xam nga bu ñu waxee ahlu sunna boo dégg ñu naan ahlu sunna ñoom dañuy wax ne ñoom ci téereb yàlla bi lañ tënku ak sunna Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ak fahmu salaf saalih loolu lu am solo la alquran karim leeral nañ ko ci ni mu nekk référence moom mooy référence bi jiitu bi ci topp mooy sunna mooy bi ñu doon waxtaane tey ala fahmi salaf saalih li tax mu am solo mooy dégginu salaf saalih mooy dégginu ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Yonent bi alayhi salaatu wa salaam muy saxaaba yi ak ñi topp ci ñoom di taabi'un ak ñi toppaat ci ñoom muy taabi'in muy ñetti siècle yi njëkk yi ñetti siècle yooyu nag dañoo am lu leen yàlla jagleel ndax Yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na ñoom ñoo gën ci xeet bi xayru naas qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum ci beneen riwaaya xayru ummati qarni xadis Imraan ibn Xusayn kon ñooñu ñoo gën ci xeet wi moo tax nan dégge woon diine mooy référence bi ginnaaw bi nag déggin yu bëree bëri dafa am ci diine yoo xam ne wérul kon ñun bu ñu bëggee xam diine lan moo ci wér dëgg-dëgg dañuy dellu foofu moo tax fi ne nii boo bëggoon a xam masalan lan moo wér ci xilaaf bi am diggante masalan ahlu sunna ñi ne wax as-salafiyun masalan ak ashaira ak mu'tazila yi demal rek ci téere yi bind ci sunna li jiitu alqarnu arabi dama ci téere yi nga xam ne dañ ko taalif doo fa gis mukk benn téere boo xam ne daf lay tawilal ñi nga xam ne ñooy ulama salaf ñëpp lañ doon wax moo li nga xam ne moom la ñuy woote woo sunna léegi di wax ñooyam lan doon wax moog la saxaaba yi doon wax benn la kon loolu ñooy ahlu sunnati wal jamaa kon ahlu bida nag mooy képp koo xam ne wutal nga ak ñoom parce que mbir mi mooy nga xam yoon wi rek moo tax Yonent bi alayhi salaatu salaam bi ñu ko laajee moom dafa leeral bi nga xam ne mooy bu mucc bi muy bi nga xam ne ci la nekk mooy ay saxaaba waaye tuddul yeneen yi comme ni ko Ibnu Durayd doon waxee rek laa tasalan an haalikin kayfa hawa bal fasalan an saalimin kayfa naja ndax kooku mu am solo am naa nit ki muy def ba redoubler yomb na ku bëggoon a redoubler ci examen ne ko tëddal nelaw rek bu la joxee dig bi lu la laaj bul tontu bu soobee yàlla da nga redoubler waaye nooy admee nag loolu moom moo mat a laaj te moo jafe moom waaw nooy def ba at mi moo jafe waaye nooy def ba sànq yomb na bu julli jotee lànkal lu la digal lànkal pétër loolu defal loolu kay moom sànq nga ci saasi yàlla nu yàlla sàmm ñu suñ diini waaw daanaka yi moo ci cëpp solo xanaa suba insha allah al imam Bukhari juhuduhu fi hifz sunna la ñuy waxtaane masha allah ka koy def fii de Mor Gueye lañ fi bind te man Mor Kébé laa xam fii de Gueye lañ fi bind Mor Gueye léegi kon Mor Kébé la ah macha allah kon Kébé ñu ko bindee macha allah